amoon na benn jàngalekat buñ doon wax Ibrahim al Adham mu seetlu woon lu bari ci ay dongaam yi doon sàkko xam-xam ci moom xam-xam rek moo leen yitteel waaye daawuñu wuti wërsëg bés ñëw mu di leen ñaax ni leen xam-xam baax na am na solo lool waaye nag di fàgguwaale wërsëg ba mën a dund yàgg sak njaboot am na ci solo mu ni leen yàlla nee na moom yàlla moo def suuf si muy ab lal bu tàllalu lool yomba jaar kon da ngeen ci jaar ngir mën a fàggu ci seen wërsëg ñu xëy bés kenn ci ay dongaam ku ñuy wax Shaqiq tàggu ko ne ko dama bëggoon defi commerce ndax ma mën a am wërsëg wu ma dundee man ak sama njaboot sëñ bi kontaan ci lool jox ko ay ndénkaan fàttali ko diineem Shaqiq di dox ba ci ab àll mu gis fa am picc mu silmaxa bari ay dunq lool mënta naaw Shaqiq yéemu ci loolu ci picc mi naka lay def ba dund naka lay def ba déplacé wu nees tuut mu gis meneen picc yor ak lekk ci gémmiñam ñëw di ko sexal picc mi nga xam ne dafa silmaxa comme yaay juy sexal doomam loolu gën a yéem Shaqiq lool waaye nag Shaqiq mu ni man sax jëratul may wuti wërsëg naa delluwaat ca sama kër ñibbi toog ndax yàlla mi wërsëgal picc mu silmaxa mii ci àll bi du ma seetaan kon dana ma wërsëgal kon damay ñibbiwaat ca sama kër bi muy dox di ñibbi ci yoon wi mu dajeeg sëriñam bi ñuy wax Ibrahim al Adham sëñ bi ne ko Shaqiq ana fan nga jëm xanaa waxu woon da ngay wuti liggéey Shaqiq ne ko aha kay maa ko waxoon waaye nag damaa gis lu ma yéem mu nettalal ko picc mam gis mu silmaxa ma ak na picc ma def ba dund mu ni ko nag yàlla mi wërsëgal picc mi du ma seetaan kon damay ñibbiwaat sama kër toog looloo ma fi indiwaat sëriñ bi ne ko Shaqiq li nga wax am na solo waaye lu tax nga jël palaasu picc mi nga xam ni dafa toog di xaar wërsëgu keneen te xalaatoo woon jël palaasu picc mi nga xam ni dafa dox wuti wërsëg ba am indil mbokkum picc mi mu ne ko kenn ci yéen bu mu toog mukk di yaafus di xaar ndimbalu kenn waaye dem leen wuti wërsëg mu ne ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na loxo bi féete kaw mooy bi joxe moo gën loxo bi féete suuf mooy bi nangu mu ne ko Omar ibn al-Khattab yàlla na ko yàlla gërëm nee na woon bu leen toog mukk naan yàlla na ma yàlla wërsëgal te bañ a liggéey asamaan si du taw mukk xaalis du taw or kon na ngeen dem fàggu ji wërsëg Shaqiq ni ko kon de bis niki tey danaa fas yéene doon picc mi nga xam ni mooy wuti wërsëg ba am ñëw di dundal picc yi nga xam ni amuñu ca la Shaqiq tàgguwaat sëñ bi sàkkuwaat ñaan ni ma ngay dem wuti wërsëg di xalaat laaya joo xam ne mi ngi ci alquraanul karim yàlla di wax ni saa bu ngeen jaamoote yàlla ba àggal na ngeen dox dem wuti wërsëg ma nga xam ni kat moo nekk ca sunu borom tabaraka wa taala da ngeen di tudd yàlla lu baree bari ndax ngeen mën a texe gi nag mooy texe àdduna ak àllaaxira kon bokk yi jàngat bi mooy ñu baree bari ñi ngi dund ci ak yaafus te li ko waral mooy dañoo wékk seen bët ci ñi nga xam ne ñi ngi gañe seen dund ci gañe gu yomb lool te bañ a xool seen bët fu sori nañu xam ni ki yàlla xañ gis ak dox fawwu wërsëgam mi ngi ci nit ñi danañu ko indi ba ci moom yàllaa ko def kon ki yàlla may xéewaluk gis ak xéewaluk dox dafa war a bokk ci ñi nga xam ni dañuy wuti wërsëg ba mën ko indil ñi nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala moo leen téye kenn ku ci nekk ci ñun dafa war a jël bëtam xool ko fu kawe lool ba mën di gañe ak dundam ca na mu lewee mën a dimbale walla ña ca des waaye bañ a xool bëtam fu jege lool ndax lool day waral ak yaafus